xamante ne lu nëbbu la baatin la maanaam baatinu nit ki la waaw nit ki nag baatinam imaam mu waxtaan ci ak yow wala mu jëflante ci ak yow nga xam ne kii ku am baatin la ci wàll boobu. jinne nit ki wax ne am naa ko dama koy yónni mën na wax dëgg comme tamit mën na ko def ngir ut ay client wala leneen waaye xam ne jinne moom ala kulli xaal dinay faral di ànd ak nit ci ñaar benn bi mooy nit ki ci boppam moom moo tarbiya pour am jinne bi moo tarbiya pour am ko mu jël benn talsam boo xamante ne xëy na talsam buy woo jinne la mu liggéey tur bi di ko liggéey ba jinne ji wuy si ko bu ko defee bu ko jinne ji wuy see nag jinne ji lay tegal ay condition moom moo la koy tegal man maa ànd ak yow nangami at mais nii la ñuy liggéey ak lii chaque at dinaa soxla lii wala chaque weer dinaa soxla ngeen tënk daal li ngeen di tënk su ko defee mu lay liggéeyal comme yow tamit nga di ko fajal aajo. loolu nit dana ci àndee ak jinne nit dana àndee ak jinne tamit ci beneen façon mooy nit ki moom moo nekk nit ku sell moom moo nekk nit ku baax di jaamu yàlla bee ràññeeku ci loolu comme ni ko nit ñi di gisee di ko bëgg ci loolu ci kii dafa sell nitu yàlla la bëgg ko ci loolu noonu la ko jinne ju baax aussi di gisee topp mbiram ba mujj gi jinne ji ñëw am ak moom relation doon taalibeem wala mu xarit fasanteeg moom kóllëre ci xarit wala ci yeneen kon nit dana ànd ak jinne ci ñaari mbir yi ci li nga xamante ne ñun loolu lañ ci jot a gëstu. waa xam nga nag am na loo xam ne bu ñëwee moom dañuy dellu sax ci charia rek la ñuy dellu ci lislaam la ñuy dellu ci li nga xamante ne mooy alxuraan ci loolu la ñuy dellu ndax dafa am loo xamante ne yàlla moo ko mool boppam joxu ko keneen. yegg fenn fi ci jamono lañ toll daal léegi. waaw ñun de danañu def ci wàllu danañuy ñaanalaate ci wàllu ñaan waaye comme ñun dañoo tappaloo ak daara mooy suñu lépp jàngale daanaka moo jël suñu temps nag suñu temps yëpp jàngale moo ko jël moo tax am na ci yenn ñaan yu bari yoo xam ne defatuñu ko ndax dafa am ñaan yoo xam ne da ngay am temps mooy tax nga def ko lu mel ni ñaanal mbër comme ni nga ko waxee léegi kooku il faut nga am jot nga mën ko jox àqam bi nga xamante ne moom la yelloo moo tax defatuñu ko doon nañ ko def ay jamono ci ginnaaw waaye bàyyi nañ ko biñ ko bàyyi léegi sax mi ngi xaw a diire ñaanal la tuñu mbër ñaanal la tuñu football yenn xeet yi nga xam daal dafa laaj temps yu bari ñaanal la tuñ ko dinañu ñaanal nag ku am soxla waaye ci faj bi la ñu gën a yëngu nga xam ne da ngay ñëw ñu faj la jox la liñ lay jox nga dem sa yoon ñu continuer waat ak suñu daara di jàngale suñu temps daal moo ñu mayatut yenn yu bari yooyu ndax daara la ñu gën a tappaloo daal. waaw xam nga nit ki wala boog ci ñun li nga xamante ne moom la ñu gëm te di ko faral di waxee ci suñu biir wax mooy dañuy wax danañu joxe garab la ñuy wax ñun ndax ku ci ne nag ak li nga gëm ku ci ne ak li ngay jàng waaye ñun li nga xam ne moom la ñu gëm mooy ñun dañuy joxe garab ci wàllu faj mais imma jëmmu faj doomu aadama rek yàlla moo ko yore waaw yàlla moo yore jëmmu faj bi carrément ok dañuy joxe garab googu ñuy joxe nag danañ joxe garabu ku amee feebaru nangam dañuy joxe garabu ku amu feebaru nangam ki amee feebar bi aussi bu ñu ko waxee am na feebar yoo xam ne dañ lay wax rek nga xam facilement feebar bi lan la maanaam nan la ko dikkee parce que noonu rek lay faral dikkee am na yoo xam ne nag buñ ñu ko waxee danañu ko laaj feebar bi nan la lay def nan la dikkee nangam ak nangam su ko defee ñu xam ban yoon la ñu war a mën a jaar wala nu xool liñ ciy xool door koo defal li ñu ko war a defal. waaw du lu ñuy faral di def waaye tamit du lu ñuy faral di bañ ndax damay bañ comme émission la ñuy def nii dañuy bañ maa la man du ma laaj nit ñëw ma laaj ko dara mu ne kii de bi muy tourné émission am dafa waxoon du laaj man du ma laaj kenn. waaw ndax damay faral di remarquer ñu bari ñu koy def du ma laaj wala dama lay faj ci ñetti fan après nga ñëw loolu amul nit ki ne kii de lii la ma waxoon ci te kilifa war nay rus di fen daal war nay rus di fen mais li ñu mën a xam daal mooy ñun li ñu fekkoon ci suñuy mag ñu daan ko def mooy seen mbir daan oyof lool kon suñu mbir timit
du doon loo xamante ne luy diis lay doon lu woyof lay doon kenn ku ci nekk ni mu ñëwee noonu lañ koy jàppee am na kuy ñëw ñaan lu sax ba pare ñu yëkkati xaalis jox ko ndax xam situation yëkkati xaalis may ko paasam wala dépassam wala yooyu ndax xam situation am li muy demee am na kuy ñëw tamit ñaan lu ñu ne ko faw nga bàyyi fi nangam waaw parce que xam nañ moom it situation bi nu mu demee te mu bàyyi fi lii mooy doon garabam. diis ndax wàllu jàngale ci lañ gën a topp looloo waral sax bu ñuy jàngale nit ki bu ñëwee fekk di ñaanlu si wala muy faju si domaine boobu bu nekkul malade boo xamante ne malade bu sonn la dañ naan ko mu xaar ba ñu jàngale ba pare ndax jàngale moom la ñu jëloon def ko muy suñu premier métier ragal naa ne ni ñuy waxee nii sax ba watul jombut am na ñu nekk ci suuf di xaar mais comme ci jàngale la ñu nekk nii dañuy xaar bañ pare rek noonu lañ koy defee tamit ci daara waaw ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal sa waa ji nga àndal ak ñoom sëñ Assane nag ñi teew ci jotaay bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal di am mbégte bu baax a baax ak kontaan te ngeen di commencé émission bi liggéey bu rëy bi ci Moukhlisina TV ngeen ñëw commencé ko ak ñun ñu ubbil ko mbokk yi ñu ngi ñaan yàlla na yàlla gën koo yaatal yàlla na yàlla gën koo saxal di gërëm ñëpp nag ñoom Abdoul Aziz ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di rafetlu bu baax a baax daal ci liggéey bi di ñaan yàlla na leen yàlla jàppale wasalaamualeykum.